Ay Woma Woma, ay Woma Woma, ay Woma Woma, ay Woma Sénégal Woma, ay Woma Woma, ay Woma. Salam, on est de retour, Sportcast 221, édition CAN. Donc man la 13 maa leen di jaar yéen ñëpp di leen jox seen wàccuwaay suñu mbokku téléspectateurs yi donc tey gis ngeen on est en 3 donc xam naa damay ñëw ci Insane mu présenté wu Insane naka mu sant 13 naka mu naka yi tey baa ngi si jàmm maa ngi ci jàmm baax a baax alhamdulilah comme ni ko waxee rek welcome back guys to Sportcast 221 ñoo ngi nii tey ñun 3 ñoo fi nekk 13 ak man donc ak Cheikh Ndiaye aka CJ Yeah, what's ñoo ngi lay up, share guy? My name's Jared, di la share yow Tres Insane. Waaw, mi ngi noonu de édition CAN mi ngi noonu ñu tàmbale ko kay waaw. naka dal Ya ak suñ drapeau yi suñ maillot yi ah. boy tey Ouais, mais maillot bi bàyyi maillot bi keer bàyyi. 86 laa génn Maillot bi bàyyi soo ko gisul rek xam ni maa ko jël saa yi bii. bii laa bëgg tamit mooy loolu Non, Ouais. est-ce que benn boy la moom ko jox xam naa naa ko jaareel pib après donc ay maillots yu iconique ngeen yor ouais, espérons que CAN bi dinañ ko gagné ñu amaat beneen maillot bu iconique voilà. ah C'est waaw, ça inch'Allah. Quand même. waaw. Soobee yàlla. donc mi ngi noonu léegi bon CAN bi nga xamante ne si moom la ñuy waaj a dugg yan attente ngeen ci am quoi yéen ñaar ku ci jël parole rek vite fait. bon kan bi ñu ngi si ñaan yàlla dugg seeg bismillahi rahmaani rahim génn seeg alhamdulilahi rabil alamin di ñaan ñun ñëpp ñun ñoo bokk bëgg-bëgg yi muy Sénégal jëli ndam li ñëw pour man moom objectif bi benn kese la amul A amul B mooy jëli li ñu moom ñibbisi loolu mooy sama attente quoi man. CJ Bon, loolu mel loo ci yokk. lu ma ci yokkee du bëri waaw même chose ah dugg ci dem def li ci war jël li ñu moom njibbiwaat kay rek ndax équipe bi moom wax dëgg fa yàlla yàgg nañ ko di wax kon épisode yee jàll war nañ tegale ay coupe d'Afrique di ko jël même su fekkee ne léegi dañ après dañ ci ñëwaat nañ ko def par 4 ans loolu tamit du wàññi dara quoi te Maroc bii nii teg nañu ci ay conditions yu baax ñu leer stade yi infrastructure yi xam nga donc gisuma lan moo ñu teree jël coupe bi quoi wax dëgg fa yàlla. donc on va à la recherche de deuxième étoile gëm naa ni moom loolu moom c'est forcé quoi. booy xool CAN bi war a ñëwaat dans 2 ans bu boobu jaaxle sax 4 ans lay doon. bëgg naa balaa ñuy yegg 2030 ñu jël bii ak boobu noonu. bu dul loolu rek mooy loolu. pour ñu gaaw a jël ñeneen dina metti de parce que 4 ans 8 ans après pour nga jël ci ñaari CAN équipe bi dañuy defaru de. waaw c'est ça. donc balaa ñuy yegg foofu moom li gënoon moo ñu tegale ñaar yi. ñaari édition yu mujj yi nañ ko tegale quoi. minimum. amaale benn 3 étoiles xam nga mën a bokk ci gars yu mag yi quand même parce que instant yi mooy loolu de Cameroun Égypte. xam nañ bon man moom wax dëgg fa yàlla xaw ma lan la mais Cameroun moom boole naa ko ci ndax ñoom moom dañ kaa mérité mais Égypte premier 3 yi moom mooy loolu quoi ni ñu ko jëlee moom mooy mais loolu. Égypte soo xoolee 2006 yaakaar waaw 2006 voilà 2006 ñett Triplé. yooyu moom ñett yooyu yëpp da ko ñett yooyu moom nangul naa ko Voilà. ñett yooyu mel ni Barça buy football ak yeneen gars yi. waaw ñett yooyu nangul naa ko nag yu njëkk yi comme Real rek jamonoy Champions League. voilà loolu gis la nga mais loolu tamit la le problème a ne mooy gars dañ koy compter donc mënoo ko dindi ci mënoo ko dindi moos débat quoi malheureusement. kii wu Maroc bi rek xam nga boobu waaw kii la TNT rek kii. non moom ouais, Série ça, penalty. depuis série boobu. penalty kii la gagné quoi non Mali. defuñ sa joué defuñ penalty sa série. la jeexee Rek jeexee. Maroc yëkkati coupe bi. waaw ñu tirage ko Maroc. non mais mi ngi noonu léegi ni ñu ñëw ci voilà biir waxtaan wi quoi gën a yaata noo lañ gisee état de forme de l'équipe nationale actuellement. non équipe nationale bi moom tabarkalla macha allah depuis mun naa ni depuis coupe d'Afrique bi jàll moom gis nañ fi équipe bu yéeg ak niveau surtout ci effectif bi tamit ndax gis nañ fi ay joueurs yu bees yu ñëw
dugg ci équipe bi te ni ñu dugg see moom dañoo ambiente wu ci saa si comme na ay Antoine Mendy je sais pas Mamadou Sarr bi nga xamante ni keroog rek ak Ibrahima Mbaye tamit bi nga xamante ni ñoo mujjee dugg ci tanière bi te maa leen gis quoi ils sont en forme quand même même su dul am na peut-être quelques 2-3 blessures Ismaïla Sarr mi ngi soog a jugee ci blessure mais j'ai na 90 minutes contre Sidi Mamadou Sarr tamit amoon na benn petit blessure yaakaar naa ne j'ai première ñaari match yi sax ni ma ko gisee mais ils sont en forme parce que Habib Diarra aussi. mais j'ai na benn 30 minutes niveau contre Brighton j'ai na démb j'ai na match bu baax match bu rëy te tey la war a rejoindre tanière bi sax d'ailleurs donc mais même budul blessure yi man gis naa ni am nañ équipe boo xamante ni ci biir am nañ 15 ba 16 ba 18 joueurs sax yoo xamante ni ñooñu ñëpp mun nañ départ loolu laa gis ci suñu équipe bi donc loolu gën a tax ñu am confiance en eux quoi. waaw comme ni nga ko waxee rek Sédhié daanaka wax nga lépp équipe bi moom daa am sam benn xarit boo xam Facebook la nekk quoi bon ñu bëri xam nañ ko Cyril moom day wax mu ne 10 moo neex 10 mu ne Limasse dafa 10 dëkk bi dafa 10 équipe bi dafa 10 quoi. gars yi suñu blessé ñu indiwaat ñeneen rek danaan oh ndekete 10 neex na équipe bi ku ñëw mën nga dugg. c'est loolu effectivement loolu moo am si équipe bi parce que soo xoolee woo nga 28 jours plus 5 réservistes xaw ma 4 réservistes. c'est ñoom ñëpp 23 plus 5. ku si nekk équipe am partant la fay nekk ku si nekk mi ngi joué so kon ça veut dire que équipe bi ñu yor moom actuellement 10 gan la def 10 gan comme beneen côté mooy blessure yi gis nañ kaaw Assane Diaw bien vrai que dem na mais teewul du si yàq dara waaw amul lenn lu mu si yàq ndaxte dinañu indil plus mais dem na am na tamit ñeneen ñu fi nekk ku si mel ni Ibrahima Mbaye mën na gérer loolu. Ismaïla Sarr tamit day ci côté boobu noonu ak Iliman Ndiaye mën na fa jouer am nga daal ay Jackson Habib Diarra wax nga ko joué na benn 30 minutes bu dëgër Ismaïla Sarr joué na 90 minutes bu dëgër kon dans l'ensemble c'est bien quoi man gis naa ne équipe bu pare quoi actuellement pour dem ci compétition bi dugg ci ak bu baax. donc te aussi ils sont à l'aise quoi da nga leen di gis ne même ci entraînement yi. depuis bu ñu ñëwee. si parce que teg nañ leen ci condition yu baax. fédération moom dañuy wax félicitation. parce que gis nañ non carrément moom suñ leen waree xas dañ leen war a xas. mais suñ gisee def leen bu baax positif quoi soo xoolee préparation bi jaar na ci yoon. déggoo ci ay problème non jour bi dafa yéex a ñëw lii waroon fii lañ waroon regroupement yooyu yëpp teg nañ ko ci yoon biñ demee tamit gis nañ accueil bi leen gars yi tegal. mu nekk accueil bu nice teg leen ci condition yu baax lépp nice kon nag daanaka jour yi ñoo ci des quoi. bon mi ngi noonu de parce que booy xool defoon nañu benn tàggatoo donc fans yi ñëw en masse. mu nekk lu ñuy rafetlu aussi xam naa ñëwuñ ci woon ci épisode yi passé fédération bi aussi tamit bon ku nekk daa war a def wàlla ma bu fekkee dañoo bëgg a gagner quoi en quelque sorte donc yan joueur kale ngeen gis ak sur le plan leadership bon ñan ngeen ciy xaar quoi. bon man moom comme li ñuy wax équipe bi dafa nekk équipe boo xam ne mix la quoi am équilibre da ngay gis ne dafa am ñoo xam ay anciens lañ mën nañ leen tuddee anciens am ñoo xam ne ni nouveauté lañ ñu ngi soog a dugg ci compétition africain ku ci mel ni mën naa ci ku ci mel ni Ibrahima Mbaye Mamadou Sarr ak bon ak Cheikh Tidiane Sabali Serif Ndiaye ñoo ñu ngi soog a dugg mais à côté da ngay gis ñoo xam ne nii def nañ ay 4 CAN wala 4 bientôt 5 xam na muy ay ñoom Sadio Mané Ismaïla Sarr Gana Gueye kon ça veut dire que expérience mi ngi fa et que si ñoom ñooñu ñëpp ngay wax da nga leen gis am na benn leadership bu fa nekk ba pare nangu nañ ko quoi nangu ne ñoom ñooy leader yi et que dañoo war a prouver dañoo war a jiital booy yi ànd ak booy yi yëkkati leen kon ça veut dire que leadership bi moom ñu ngi siy xaar dañ assemé nañ ko quoi muy Sadio Mané Gana Gueye Edouard Mendy ñaxite bien vrai que ne bii mooy deuxième camp mais leadership la moom leader la quoi en général leader la du moins après nga ñëw ci Koulibaly ñaxite dem Edouard Mendy ba ci Krépin Diatta nga xam ne moom dafa miisoon CAN bi ñuy jël coupe bi mais teewul jeunesse bi tamit mi ngi fi kon ça veut dire que équipe bi nga xam ne dafa équilibre lañ am amuñu équipe boo xam ne dafa màgget waaye tamit amuñu équipe bu xale kon ça veut dire que mi ngi ci digg bi ñoo koy wax digg doom. CJ
non dama lay laaj nga ñëwal ma ci suñu force équipe ak suñuy faiblesse. suñu force Voilà nga ñëw ci mun deuxième naa part ni bi. kon ni ko maam yi waxee de benn ci force yi kay mooy expérience bi quoi ndax équipe bi daa am jaar-jaar 2017 ñun ñëpp ñu ngi koy fàttaliku quart de finale 2019 boobu tamit boobu moom gars yi ñu bëri diñ ko gaaw a fàtte quoi Algérie finale te ñaata joueur ñoo nekkoon 2019 ñu ngi fi ba léegi xam nga donc maanaam équipe bi am nañ jaar-jaar am nañ expérience 2022 ñu jël coupe bi 2023 tamit foofu mën naa ni dama naan part des parcours la quoi ñu fa nekkoon presque ñëpp 2000 kii coupe d'Afrique bi jàll presque ñëpp ñu ngi fa xam nañ yan erreur leen def ak fi ñu jaar ba mun a ñu koy wax de ba mun a kii erreur yi quoi corriger erreur yi voilà yuñ def foofu ñëw defaat def leneen lu def li ci war quoi pour kii bi pour dem jëli liñ moom bu dee bon faiblesse fekkente ni am na sax mais waratu ñàkk de faiblesse moom war nañ kaa waratu ñàkk waaw mais genre am na amul ndax mun naa ni gars yi sont des professionnels quoi donc ñoom suñu gisee dara loo xamante ni war nañ ko mën a améliorer man gëm naa ni ak entraîneur bii ñu yor ñu ngi koy liggéey quoi ñu ngi koy defaraat benn aspect pour peut-être condition physique au début du match gis nañ ko fi dernière 1 an bi mun naa ni début du match première 20-30 minutes yi duñ ci nekk quoi te gëm naa ni loolu ñu ngi koy liggéey te gis naa ni sax d'ailleurs jël nañ benn préparateur physique mais beneen préparateur physique boo xamante ni peut-être dina gën a liggéey côté boobu ndax préparateur physique boobu am na expérience def na ay équipe en France Ligue 1 yu bëri dafa mel ni Nantes la jógee de suma juum Nantes waaw donc loolu tamit maa ngi gis ni ñu ngi ci te beneen d'ailleurs sax beneen côté li nga doon wax sànq ci fédération bi di leen féliciter encore ndax loolu tamit beneen erreur bi ñu waroon a corriger la gis nañ ni loolu lañ war a mën a defaraat te bon à part loolu man yenn saa yi nii mënuma xalaat leneen beneen kii de faiblesse yéen loo leen xalaat man moom gis naa faiblesse parce que ñun soo xoolee équipe bi li si ëpp lu muy encaissé coup de pied d'arrêt lay doon quoi benn la ci faiblesse yi waaw xam nga loolu mooy coup franc wala corner affaire noonu dañuy jël lu bëri en plus tam ñun duñ dugal corner ak coup franc yu bëri kon ça veut dire que loolu suñu faiblesse la quoi et que duñu war a liggéey la su ma juumul sa Pape Thiaw mi ngi ko doon wax mu ne ñun corner yi on marque pas beaucoup de corner et que ay joueurs de tête la ñu am par exemple bi ñu mujjee dugal si corner su ma juumul CAN ba la woon muy Abdoulaye Seck waaw xam nga loolu kon yàgg na contre Guinée ak yow yaa ngi am joueurs yoo xam ñëpp ay joueurs de taille lañ sa défense bi c'est mënoo dugal corner loolu tamit lu ñu war a liggéey la en plus saa yu ñu encaissé rek jàppal na corner lay doon wala ay balle arrêté daal lay doon kon loolu tamit lu ñu war a liggéey la beneen mooy contre attaque loolu moom mënul ñàkk nga gars yi di la contre dañoo am problème mu tamit bloc bas équipe bi su defee bloc bas dëgg-dëgg balaa ñuy décanter situation bi day jël temps loolu tamit lu ñu war a liggéey la xool est-ce que dañuy def benn Iliman Ndiaye su équipe bi defee bloc bas mu téye bal bi provoqué dugg ci centre bi. surtout loolu. jéem a li jël situation jël tous ses responsables parce que équipe bi moom su ñu defee bloc bas il faut que am jour clé yoo xam ñooy décanter situation bi loolu laa gis ne lu ñu war a liggéey la quoi mooy côté faiblesse man loolu laa gis quoi côté force. on a des très bons joueurs côté yëpp nag quoi suñuy latéraux yi Elhadji Diouf day indi lu bëree bëri kooku soo ko amee amaak moom si beneen flanc bi Ismaïla Sarr wala Sadio Mané défense bu fa nekk da ngay sonn côté bi Jackson su dugalul sax yow il te fatigue da lay jox xidit bu métti yow axe bi kon loolu point fort la côté défense tamit on n'encaisse pas beaucoup de buts duñu jël bii yu bëri loolu tamit suñu fort la quoi lu ñu jël ay benn lay doon wala ñaar que on a une très bonne gardien c'est compétition moom ku ko gagné mooy ki la gën a am góol bu baax. défense ak góol ku ko gëpp rek kooku mooy jël c'est pour gagner moom il faut marquer donc c'est ça sama côté. non am na solo daanaka wax ngeen point yëpp et que voilà boo xool sax suñu coach bi
bon dégg naa ci ay info nee nañu dafa banqueriser li nga xam ne mooy équipe bi genre entraînement huis clos lay ne quoi mooy yoon. donc mi ngi noonu loolu lañ doon waxtaanee épisode yi passé que ni kan bi bu ñëwee gëm naa ne leneen la ñuy wax waaw. et que gars yi il faut ñu professionnel donc liggéey parce que liggéey doyul quoi même lu xas bu baax sax war ngaa mën a yokk quoi xool fi nga xamante ni si mooy say faay nga améliorer ko donc am na solo quoi organisation générale bi aussi xaw nañ see ñëw vite fait mais voilà comme fi ni nga ko waxee fédération bi cette fois-ci bon def nañ de leur meilleur quoi parce que booy xool suñu lions yi ay chambre hôtel yi gis nañ ko décorer et tout Ouais. loolu c'est beau à voir quoi c'est beau à voir franchement ak Tanger ba nga xam ni foofu lañ nekk ñun ko see fa nekk boo leen fa mënee ñëw vite fait dina baax quoi Tanger. waaw xam nga kii moom am nañ chance ñu yóbbu ñu ville boo xam ñun kese ñoo fa nekk et que on a le chance suñu gagné suñ génnee première fa la ñuy toog fa la ñuy joué huitième de finale ak quart de finale nga am doo déplacé wu doo jëlaat say matériel di dem ak a ñëw soo loolu benn la ba pare gis nañ foo xam ne nii équipe bi dina am sécurité ba pare dina am privacy maanaam gars yi duñ leen mën a déranger lu bëri comme ni nga ko waxee rek fi nga daanele Pape Thiaw gis nañ ñaari match yëpp ñaari kii entraînement yëpp huis clos la ko def gars yi xamaguñu ndax dina ubbi kii sa waxoon na leen ko bon loolu muy idée bu baax tamit ndax war nañ ci jàng quoi suñ fàttalikul Égypte bi Aliou Cissé waxoon na ko mu ne bi ñu entraîné ci série yi joueurs yëpp fi ñu dóor après nan la waa Égypte def ba xam joueurs yëpp fi ñuy dóor loolu problème la woon soo bii nii kon war nañ fexe ba kenn duñu rax ba pare surtout loolu am concentration bu baax a baax bu baax a baax focus ba pare waaw. xam na ñuy gérer suñu équipe bi quoi côté Tanger moom nice et que xam naa ambiance moom dina am parce que sénégalais yi fa nekk bëri na trop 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 te dañoo teel a engagé nag. waaw ute ñëpp a dem naa Cameroun bi kay saa waaw yi. ute naa compétition yu yàgg yi Waaw. bii ñëpp a dem li may ñaan rek mooy gars yi boolo doon benn supporter quant à joueurs yi moom nice quoi man gisuma si problème c'est ça. ah CJ boo amee loo ci yokk ah non Mamour kay wax na léegi instant kay wax na léegi kay. donc noo gisee suñu groupe bi ak format bi aussi parce que voilà xam nañ ni meilleur troisième dafay génn boo ci mënee ñëw rek waaw suñu Li ci poule bi leeral. moom franchement il faut faire attention maa ngi ko doon wax sànq ndax gars yi peut-être xawma lan la dañoo xaw a xeeb équipe bi wala mais en Afrique moom jarul ñuy xeeb benn équipe c'est vrai dëgg la soo gisee effectif équipe yi da ngaa war a jox maanaam Sénégal moo war a génn première quoi loolu moom kenn du ko weddi mais compétition surtout compétition africaine lu nekk mun na xew compétition genre AFCON mooy compétition boo xamante ni kenn du xam lan moo nar a xew donc li ma war a def équipe yi mu war a dajee Bénin Botswana Congo suñuy dajee ak Bénin Congo moom dañoo ñëw jël si seen revanche ñoom moom ñu dóor Sénégal moo leen gën a ñu jël coupe bi loolu moom dafa leer di mais Congo nag man Congo match boobu tiitaluma ndax damaa xam ni suñuy nekk foofu di ñëw naan dañuy jéem a teg bal bi di football wala dañuy jéem a jaay ne xa ñoom seen dañ leen di defal bagage moom Sénégal moom du moroomu Congo mais kii di Bénin kii di Botswana nag laa xam ni kon ni nga ko waxee sànq suñuy jouer équipe boo xamante ni teg bloc bas te yéen sa jamono ji Sénégal ku mu munti dajee noonu lay def équipe adversaire bi bloc bas lay tegal toog di la déglu te suñuy jouer équipe boo xamante ni bloc bas lay teg dañuy am difficulté par yenn saa yi kon match Mauritanie bi mooy coup franc Sadio Mané voilà balaa ñuy dugal moom day jël temps waaw donc ñaar yooyu laa gën a tiital que match Congo bi quoi mais comme ni nga ko waxee sànq rek waruñu see am problème ci poule bi quoi suñuy xool effectif bi kese mais après dans la réalité moom c'est autre chose. noo gisee yeneen groupe bi aussi vite fait donc boo mënee xool wala instant boo bëggee mën nga intervenir le temps bi xool groupe bi. su mënee ñëw après comme li Seye wax rek foofu laa rebondir rek quoi. équipe bi chaque jour leen rek moo ñuy sonal muy bloc bas mais tamit fenn laa wax ñun dañoo war a génn première parce que tournoi bi pour nga sori si dëgg-dëgg nga des sa base dafa baax quoi parce que foofu nga miin am nga repère ba pare. soo génnul première rek déplacé waat rek da ngay recommencer waat beneen déplacement beeg balaa gars yi di si nekkaat loolu. coono la quoi.
coono la c'est yow soo xool Sénégal mooy njëkk a jouer si 8e de finale yi suñu poule ñooy njëkk a jouer ki jël paie mooy njëkk a jouer muy le 3 jour samedi incha allah li tax ma jàpp ko mooy jour boobu may bi mën nañu fa fekk incha allah. incha allah léegi nag problème bi man fenn rek laay wax quel que soit alpha poule bu abordable la quoi pour man très abordable si koo xam ne nga bëgg a jël coupe bi léegi nag li si des mooy ñu concentré wu parce que liñ daloon bee ba ñu dalaat quoi 2022 ah. parce que 2022 pour man problème coaching la woon yow gagné nga sa 2 matchs tout est lépp a calé nga am 3e match boo xam ne ni ci devait le gérer sans pression sans problème nga ñëw tegaat sa équipe te gars yi di footballaat joxe seen énergie bi ñu amaat yëpp ba nga xam ne sa meilleur joueur am si zone ba jéewul loolu pour man foot bu ngand la c'est waruñu dalaat parce que compétition nekkul que dangaa war a gagner yëpp mais gérer rek essentiel na nga dem final. surtout loolu yow teg sa équipe te mu gagner nga tegaat mu gagner nga ñëw rebondiraat ak même équipe bi mu nekk match derby nga war a jouer Guinée mu nekk match bu métti gars yi joxe énergie bi ñu am yëpp loolu nag kon Côte d'Ivoire bi ñu ñëwee da nga gis sa meilleur joueur jéewul muy Pape Gueye lan la woon 3e match bi la am zone loo xam ne xel mënu ko nangu ba pare équipe bi ñëw da ngay gis ne dañoo teel a sonn comme sànq li nga wax ci physique bi kon loolu lañ ci bàyyi xel gérer effectif bi parce que bor man looloo gën a am important 27 joueurs nga yóbbu sur 27 yi chaque match 4 personnes dañ ci war a yéeg ci kaw tribune bi c'est xam nga képp ku de travers dëkk ak dëkk dafa ñëw pour jouer kon loolu ce sera très difficile à gérer nga ñëw ba ci CAN bi ñu lay aj tribune chaque match dafay metti loolu noonu tamit benn question bu ñu war a gérer la nan lañ koy gérer coach bi la ak staff bi parce que c'est pas facile jour bu ci nekk soo sañoon da ngay bokk ci effectif bi da ngay bokk jouer pour sa équipe nationale lay aj tribune loolu sañoon kay day jouer ci 11 kay départ jouer woo ci 11 ba pare ñu aj la tribune nga xam newoo ci banc bi dem ci tribune benn problème la boo xam bu ñu war a face face la bu ñu ko war a gérer tamit ouais non am na solo comme ni ma ko waxee sànq joueurs yi ay professionnel la moom genre man gëm naa ni kon 2022 ñu ngi koy fàttaliku union genre benn groupe uni leen amoon te fii tamit loolu laa ko gisee gars yi képp ku fi ñëw moom drapeau bi moo lay ñor soit nga nekk ci banc bi wala nga nekk ci 11 de départ wala nga nekk ci tribune bi moom ñëpp xam nañ ci entraînement bi dina la joxe 110%. loolu mooy essentiel bi quoi loolu laa gis te gars yi képp kuñ ci yóbbu ci tribune moom dina ko nangu xam ni temps dina jot quoi. waaw donc suñu ma ñëwee ci groupe yi rek vite fait groupe A am nañu Maroc Mali Zambie ak Comores déjà Maroc ak Comores ñuy joué nii à l'heure actuelle ni ñuy waxtaanee ak yéen nii léegi CJ boo ci mënee ñëw vite fait nga wax ma. bon kon ñu wax ci Sénégal rek fii moom groupe très abordable pour Maroc Mali aussi pour man ñaar équipe yooyu ñoo nar a jàll Comores équipe bu jar a bàyyi xel la ndax bon du ma ni kii am nañ effectif bu jar a kii waxtaane mais ils sont compacts quoi seetaan naa seen quelques highlights xam nañ bu baax fu ñuy tawee kon équipe africain yu bëri léegi nekkatul dañuy nekk foofu di tulli rek léegi am nañu équipe yoo xamante ni ñuy toog xam nañ li ñuy def ci seen devoir ci biir terrain bi quoi maanaam ak Zambie mais comme ni nga ko waxee rek c'est poule très abordable pour kii di Maroc ak kii di Mali quoi loolu laa gis. Insane. waaw ñëwal ma ci groupe B moo gën. waaw groupe B parce que xam naa ne moom plus ou moins moom côté boobu ñëpp ci d'accord quoi. xanaa meilleur troisième la ñuy wax entre Zambie ak Comores. foofu donc groupe B bi on a Égypte Afrique du Sud Angola ak Zimbabwe groupe bi moom. noo leen ko gisee. groupe bi moom man South Africa laa jox favori South Africa. ouais moi aussi dafa nekk boo xamee ni ñu bëri baawuñ ko xel. et que ñoom ils jouent ensemble dañoo nekk ci benn championnat bi am ay joueurs yu mën na football c'est kenn bàyyi ko xel et que yaakaar naa ne ñoom du ma ne surprise de mais dinañ dem fu sori duñ nekk surprise parce que ku seetaan CAN bee passé xam ne waaw équipe bu mag la quoi South Africa et que saa yi commencé na constant jël 3e CAN bi passé ba pare kenn du leen wax ba kenn waxul ci ñoom dafa mel ni gars yi ñuy fàtte parce que leen di seen fàtte de. joueurs yi nekkuñu Europe ak yooyu noonu looloo tax mais équipe bu baax la ñam soo man foofu moom damay gis ne South Africa day pas favori après Égypte topp si Égypte ñëpp xam nañ ne ñoom ñu am équipe ñu amul ñàkk am équipe dañuy jouer et que lu mu bon da ngay am Mo Salah boo xam ne à tout moment mën na def différence et que dafa ñëw ak ambition
dafa am yu bëri yu mu war a indaal dafa bëgg a prouver dafa war a jël Omar CAN bi. Marmouche Marmouche Omar Ay, Marmouche ak seen beneen attaquant bi tamit. waa kii Trezeguet non beneen boy bi tur bi lay fàtte Mohamed xam nga lan Waaw, Mohamed waaw. Mohamed Sam nekk Yeah. France. moo newoon France xam nga Yeah. ndax mi ngi fa ba léegi waaw so après nag Angola c'est intéressant foofu te ñoom dañuy bloc ball la ñuy jouer non attaqué ak Salah ak Marmouche ñooñu baa leen xel de dañoo mën Égypte Égypte moom daf nekk équipe bu mag boo ñoom xam ne joueurs yu bëri dañuy jouer seen championnat aussi voilà comme Afrique du psychologiquement Sud ñoom dañoo jàpp seen bopp équipe bu mag c'est équipe non bu mag match boobu na Dañoo mën compétition. Afrique du Sud. dañoo mën compétition voilà wax Loolay loolu problème laa bëggoon wax dañoo mën compétition mooy équipe yi nga xam ne ñu am jour ñu ñàkk am jour dañuy sori Égypte soo xoolee ba muy dem ak final Sénégal amuloon équipe mais fexe na ba dem lijjanti kay la lijjanti ko ba saa dem. loolu la ñuy loolu la def. après nag Angola bee passé demoon na tournoi bu baax am nañ tamit raaykan bu baax so ñoom tam nañ leen xaar mais poule bu metti la de pour man nag kon daal Zimbabwe moo surprise xaw a tane mais poule boo xam moom ñëpp mën a génn gisoo leen fa surprise daal benn Angola wala Zimbabwe ñoo nekk deuxième man Dara loolu laa laa gis xaaroon. loolu laa wax Angola Man deuxième. yaakaaroon. Angola deuxième Loolu laa- ah gisoo loolu laa Égypte gis. deuxième yow Égypte laa gis Égypte deuxième. troisième laa gis. Ii. bu ngeen man de Égypte première laa gis man de Égypte troisième moom. South saa yi. Africa premier après gars yi Angola- en commentaire ngeen wax ñu Waaw. quoi ndax fii moom groupe bii nii man damaa xam ni groupe bi non groupe bu métti la groupe B ak groupe F Groupe bu moom métti la. duñ fi d'accord. moo tax kay mais groupe C moom bon am nañu Nigeria Nigeria Tunisie Ouganda ak Tanzanie noonu lañ gisee groupe boobu ah ben groupe C moom même chose ak groupe A mun naan Nigeria Tunisie moom c'est très sera tellement abordable c'est que Nigeria ñoom ci ay individualité la La ñuy ñuy compter, sukkandiku quoi looloo tax ma ni pour man Tunisie moo nar a jël PSM pool boobu yaakaar naa ko de te bon Nigeria nag dañoo am dañoo am raison saa yi li ñu demul coupe du monde moom war na leen mën a motiver quoi pour dem pour ñu jël coupe bi au waaw moins pour sori Waaw. déjà yeggoon nañ final bi passé Bi passé. donc loolu tamit day C'est faisable. jeu quoi Mhm. xam nga kon ñun 2019 ñii tamit Nigeria mun nañ war a yàgg sori de ci compétition bi mais Tunisie vu que dëkk maghrébin la affaire yooyu ñii see Tunisie laa gën a gis mu nekk mu jël P Nigeria c'est kon yeneen ñaar yi moom nañ koy reyante dañuy xëccoo troisième place troisième place on est d'accord foofu ah d'accord naa si 100%. ah waaw donc nu ñëw ci bon ñëwoon nañ ci ba pare sax mais comme que dañuy dem liste par liste groupe D bon Sénégal Congo Bénin ak Rwanda pour man moom Sénégal première place facile Facile. facile Yeah, facile facile non très facile même ça je suis humble même mais non facile non facile amul débat ni muy jëlee paie amul débat ci Sénégal non c'est que c'est différent ndax ñi saa yi Ah, seen loolu kër lañ la nekk man li ma gisee Maroc bii mais nii ñun tamit presque suñu kër la ñuy nekk de parce que fan si dañuy bëri de non waaw gars dañuy dem en masse de beneen temps mais kii bi ba pare Maroc bii Sénégal nii xam nga terrain man Sénégal fan rek lay joué man may tiit Terrain yi mooy bon. muy joué terrain bu bon quoi Merci. comme Congo ba mais c'est parce que suñu joueur yi booy terrain bi su yaatoo terrain fii bal bi tooy booy wala day daw de te conditions yi tamit condition booy yow da nga am non. Iliman Ndiaye booy Iliman Ndiaye Pape Gueye ak relance yi ah billahi man loolu deuxième mi-temps partie 6 dugg mu bàyyi man rek ama contrôler tiital quoi Congo laa tiital premier masam ak Bénin peut-être nag ñu bëri jàppewuñ nga mas waa surprise mën naa am foofu de mais mas boobu noonu parce que Bénin xaw ma yéen a ngi ciy bàyyi xel xaw ma Bénin dafa naqaree dugal non mais est-ce que ngeen lool Mhm. Bénin ku naqaree dugal la même Sénégal sa 1-0 la ko dóor soo leen fàttali ko mais bien sûr waaw man looloo tax mu naan So, match yi beneen- bii nii saa yi non Congo en fait booy xool Congo équipe bi soriante wul lu bari mais Non. Congo dañoo am ay joueurs individuels yu intéressant comme Sadiki Si. waaw ak beneen boy bi Bakambu saa yi non Bakambu moom non Bakambu moom day Bakambu dugal de saa yi non Bakambu màgget la te su ñëwee attanul équipe nationale doo day bàyyi. dugal de quoi renu bi laa tanatu déglu ma kan bay jàll moo teg penalty yi di tremblé loxo yi naan nii Bakambu ay Wan Bissaka waaw moom bi si waaw non am nañu ay joueurs yu ay intéressant joueur benn quoi non benn waaw. bari nañu xaaxamoo ne seen li ñuy bañ a dégg seen premier goal mooy toogal Mori Diaw Ba waaw waaw seen ko waaw xataraayu di jooy non benn kii sax mooy seen première soit naar bi libaane bi libaane bi te kooku amul sax équipe booy xool amul waaw moo day amul sax équipe. yóbbuwuñ ko dafa mel de non est-ce que convoqué woon ko dese na ma leer de waaw dafa mel ni dem gaan bi toog deuxième banc daal
kii toogal Mori Diaw ba moom la ñu yóbbu. mais Congo daal deuxième place wala. waa deuxième wala troisième. waaw. wala troisième dégg wala troisième nga entre gisee. moom ak Bénin ah. ñoom dañoo jàpp ne am nañu équipe bu mag. non Congo non deuxième place. non lan bàyyi moo leen leen ñooy tax nag non li ñu door Nigeria. waaw kay li waaw mais bul fàtte loolu tamit da leen di da leen di booster quoi. waaw loolu la dañuy loolu nag moo tax ñu. te seen capitaine bi daa am fulla. xanaa waaw non waaw kooku leader la de. leader la Mbemba non c'est autre chose. donc groupe E Algérie Burkina Faso Équatorial Guinée équatoriale ak Soudan. man moom foofu Guinée équatoriale laa jox paie. Paie. équipe bu mën a joué ngi noonu. Algérie. Algérie ak Burkina Faso Burkina Faso. non man Burkina Faso. yow yaay Guinée équatoriale ñoo am ay joueurs yoo xam ne kan ba kan nga lay gis. non xam naa loolu. ñëwoon nañoo sonle. équipe bi gën a sonle kaan kii la. saa yi seen attaquant bi boo Premier xamante ni moom latéral Émile lay Nsoué. joué nag. dañ suwe. te latéral lay joué moom kooku latéral la de waaye. Guinée équatoriale mooy équipe bi nga xam ne kan ba kan ngay gis seen joueurs yu def feu et flamme dem ñibbi. te édition bay jàll attaquant boobu moo jël meilleur buteur. Mais waaw. c'est boobu Émile Nsoué. boobu Côte d'Ivoire yàlla moo ànd ak moom rek mais Guinée équatoriale da ko mënoon. waaw waaw bon bon. mais boobu saa yi ñoom Côte d'Ivoire kay ñëpp xam ne ñu def ba jël coupe bi kay. beneen kii bi beneen lii bi mooy beneen kan bi ñuy toog Sénégal moo leen toogloo si match bu métti mooy match bi ñoom xëy et tout affaire noonu. ah mais yow Guinée équatoriale ci kaw Burkina Faso tamit. ah ci kaw Algérie. man moom Guinée équatoriale laa jox quoi. ah. man Guinée équatoriale après Algérie ñëw. Burkina Faso toogoon ñëw. meilleur troisième ah. waaw. ci meilleur troisième la ba yow loo gis yow 13. Algérie première place. Algérie. non Algérie deuxième. laa gis. pourquoi mais Algérie ak Petkovic moom on sait jamais quoi Petkovic dafa nekk coach boo xam ne il est bizarre quoi moom dafay compter trop ci expérience ak cadre yi quoi te am na ay boy yu intéressant mais ay Mahrez lay teg. mais pourquoi Mahrez moom. déet Mahrez su muy joué am na boy bu tàng bu fa nekk. mais Paris FC la nekk di toj. leader la quoi. mais je sais mais mënul jouer match yëpp. xanaa mu bañ a Algérie jouer am na mais équipe 90 minutes nga war a wax. non am non nañu équipe de. Algérie maanaam am nañu équipe mais seen coach yi moom laa xamul quoi nu muy gérer quoi en tout cas. après Burkina Faso aussi. deuxième moo Guinée équatoriale neexoon nañ de. waaw. non neexoon man gis naa loolu. Guinée équatoriale dafa man compétition quoi. mais Soudan bii nii tamit. Soudan tamit. waaw Soudan tamit. lu mu nekkoon ci suñu poule bu mu tax mu nax leen de. Soudan dañoo sonale. waaw équipe bu sonal laa xanaa. sonal pour man fii dooroon dina na fi Congo seere de. waaw dooroon na fi Congo. non Doon pour na lui fi moom Congo. dina seer Dina surprise seer. dina am. Waaw. surprise dina am. léegi man de Burkina Faso laa def première place. waaw kan Burkina ah. waaw man- Algérie deuxième. waaw. laay pression bi la. ñu dem groupe F kon. groupe F waa vite fait Côte d'Ivoire Fii moom kenn Cameroun naru fee d'accord. Côte d'Ivoire Cameroun Mozambique Gabon. Gabon bii moom defe naa ne poule bii de la mort. non bii la waaw bii moom mooy. non bii la équilibré. ñoo ngóoban dinañ ci ànd les ñun trois cousins les deux cousins entre. West Ham. Cameroun ak Côte d'Ivoire kay boobu kay derby. derby derby lay doon Ci boobu wax- gars yi ñu bëri ñu ngi koy waaj. non wax ci boobu moom ambiance ci côté boobu yëpp. sold out na. xool naa bii dafa sold soldat na out. kay saa yi. imagine. mais foofu C'est que même match même boobu- outside dina bëri ay nit. ci biir match bi non parce que boobu moom dina ñëpp a koy bëri xaar ay nit àdduna ko ñëpp a koy parce xaar que Afrique ba mu tëj ñëpp a koy xaar. ñaari équipe yu bëri wax la mais pour man benn fenn na leen Côte d'Ivoire nar a gagné Côte d'Ivoire ils sont plus organisés quoi c'est mais vrai. Cameroun détaillé bëri coow yi seen biir. Non, bëri na, léegi bëri soo na. jubóowul rek. non bari na trop dañoo bëri ay coow quoi. mais Cameroun. coow da leen topp ay avant kan lan moo leen dal nga saa yóbbu yi. ñaari liste kii indi liste. non sama joueur ba moo fa nekk def lu ko neex Ay, Samuel moom- Eto'o Eto'o xanaa. moo fa nekk def lu ko moom neex sama zone la mais Man- moom dafa bëgg a ñoddi leadership bu bëgg quoi ñu koy ñoddi. mais yéen gëm ngeen liñ koy wax ndaan saa yi woowul Aboubacar. loolu kasee tax loolu waay gëm ngeen waaye loolu kasee tax Eto'o sa Eto'o daa kii de Eto'o non loolu kay gëm nañ xam nañ ko. mais non loolu Eto'o loolu waru kaa dal waaye. non mais ah ndax ça dépend nag non ça dépend de ça dépend de ça dépend si nit ki de sañ nga wax de. ah parce que bëggul ko dépassé moom yooyu la moom El Hadj Diouf ñoo yem quoi. Non, non quoi, mais waaw. El Hadj Diouf sax sooy xool mais au El Hadj moins. Diouf moo gën a ouvert. waaw moo gën a ouvert moom drapeau bi lay gën a lay teg en avant lay jiital. mais Eto'o mais Côte yii nii d'Ivoire waru kaa Côte dal d'Ivoire tamit quoi. équipe bu jar a bàyyi xel bien vrai que ne non man mais équipe bu baax a baax ñoom moom am nañu équipe keroog wax nga ko quoi maa man ko gars yi doon wax. bàyyiwuñ ko xel mais Côte d'Ivoire am na équipe de
man dama leen ragal quoi man bëgguma tase ak Côte ñoom. d'Ivoire. jamais man naa bëgg naa am quoi. non man bëgguma leen am moo buñ na ma maa jege. war a jël sama Man non, revanche non, quoi. non man bëggoon jegam. les Ivoiriens Côte d'Ivoire lu ñu baax a baax laa la wax de bu ñëwee dañuy dóor. de waaw yow waaw psychologique rek la. yow psychologique la psychologiquement la keroog- psychologique. day keroog génne. saa yi ñëpp xam nañ xar foofu yi saa yi fi ñu I jaar don't know fi ñu jaar saa yi man ak xaw ma ñun yooyu loo yëpp foofu de la te li ñu man nekkoon daal seen dëkk xaw ma de. Waaw. Mendy sax waxoon na ko Mendy nee na bu ñu dugalee première bii pour moom dañuy dóor score quatre, Côte d'Ivoire dugaat ci biir match bi. Ouais. yow, mais xanaa. mais Aliou Cissé moo leen si dugal rek. waaw. Aliou Cissé moo leen dugal rek. waaw dama yàlla baal moo leen dugal. donc match clé à suivre moom daanaka Côte d'Ivoire Maroc kii ngeen gis quoi Côte d'Ivoire Cameroun. waaw match boobu noonu. match clé à suivre quoi bu fekkee am na Ouais, yeneen. bien sûr bien am sûr di nga am Sénégal ak Égypte Congo Égypte Afrique du Égypte Sud Afrique du Sud boobu tamit match la ah. Cameroun kii Cameroun Côte d'Ivoire ak ban sax Nigeria Tunisie. Nigeria Tunisie is ok. ah mais yéen kon daal yow Côte d'Ivoire nga jël nga jox première. man pour man waaw Côte d'Ivoire laa jox pour man Cameroun du Man génn Côte sax ci d'Ivoire. phase de poule bi. non Cameroun day génn gëm Kër moo ko naa ne ne. wala suy génn Moussa yi Gabon am nañu individualité quoi. Aubameyang Troisième. Aubameyang bi mooy dernière chance. Aubameyang ak day Lemina ñëw dina ñëw ah. Mario Lemina. Mario Lemina Yeah. bien sûr waa ci milieu Troisième terrain bi la mais Aubameyang tey la nar a toj. non Coupe buteur la d'Afrique bi. buteur la. tey la nar a toj. Serial Coupe d'Afrique killer bi. la lu ma kooku. leer la. kooku Fii serial Aubameyang killer la. tey la nar a toj Coupe d'Afrique bi. kooku saa yi. tueur la tueur. mais nag moo nar a nekk meilleur buteur bu am. meilleur buteur moom après dañ si dinañ si ñëw pour tey. ah ban moom Gabon laa def deuxième Cameroun troisième xaw ma nag ba xam na génn ou pas dans le meilleur trois. meilleur troisième mais Cameroun troisième. Cameroun troisième. man Cameroun waaw troisième ah man de. parce que Gabon Cameroun rek derby lay métti. mun na ko boobu ñoo tamit nekk. boobu tamit gaaw derby man Cameroun xam naa ni bari nañ ay coow en dehors mbir extra sportif et tout mais gëm naa ne dañ ciy génn de deuxième place. ah mais Non, gëm naa ñoom ko si de. militaire bi baaxul de. waaw parce que ñaari kii newuñ fa mais. ah Xam Imbe moom mën naa nekk ci de. mais problème mooy. ah yow moo. Cameroun man xam nga kañ laa leen simil sàpp ba ñu ñëwee contre Sénégal kan ba. Kan bi jàll. lañ gënoon baax. kan bii baase rek. bii passé ah waaw. Côte d'Ivoire. bi ñu la ñuy dóor kii waaw 3-1 yi boobu noonu vite fait gisoo gars yi dañoo ñëw rek dugg seen camp tëdd fa nelaw na duñ génn c'est Cameroun nekkul woon genre. Non. non mosul ne genre équipe boobu waaw. Cameroun moom da lay ñëw imposer dóor la par force mu neex na le continent. mais daal ñoom dañoo war a organiser waat. mais ñoom kenn ñu war a changer kay bëri soxla na. na leen quoi. mais buñ jógee foofu di ñëw ci pays organisateur bi pays hôte bi Maroc noonu lañ gisee Maroc pour yéen bon mën nañoo ñëw ci premier point bi est-ce que pression du pays organisateur dinañ ko ressentir wala déet d'ailleurs ñoo ngi joué seen match nii sànq lañ leen may penalty loolu du penalty dañ leen may penalty Raimi raté ko yow mun na de. Raimi da ko raté yow moom donc ñëw leen ci côté boobu quoi noonu lañ gisee moom saa pour yéen dinañ am pression ou pas parce que man- Marocains ils sont trop exigeants plus que les Sénégalais man nag noonu laa Fou sax. noonu laa Pays leen football la gisee quoi. moom pays daal. football la man noonu laa leen gisee de man comme benn Brésil 2014 aha noonu laa leen gisee quoi pression bi nañ génn seen poule bi moom loolu moom ñëpp xam nañ ko mais pression bi pour man am na ay joueurs yoo xamante ni attanuñ ko ci effectif bi quoi donc bon peut-être ñu yegg benn quart de finale demi-finale mais yaakaaruma sax ni egg finale de ni ma leen gisee nii moom. man moom gis naa ñëpp jox leen favori mais man jox ma ko favori. ñoo bien bokk vrai que da nga xalaat. koy nangul favori si ñoo bokk papier gis-gis. yi rek. mais favori si biir terrain am nangulu ma ko. Mhm. parce que man yaakaar naa ne am na équipe yu bëri yu ko fi mën a dóor. arbitrage bi nag lañ lay xalaat bis bu jaaree si non dina bari arbitrage bi su jaaree si yoon ah parce que gars yi dañuy jaawale ay coupe du monde ak coupe d'Afrique beneen réalité la. billaay que ba billaay pare naar yi ils sont très émotifs xaw ma na xam ngeen loolu. Mhm. mais jooy loolu da leen yomb pression da leen yomb soo ñoom gisoo. mi ngi jooy de say Roman Saïs mais kii paa la lii laa leen doon wax keroog man li si Maroc ba ma ko gisee zarabi di man wax naa la frère jour par jour Maroc. gars yi ñoo ko gën a baax effectif yu bëri. Non, mais frère. est-ce que dem na coupe du monde def na fa dara da nga koy nangul lool rek loolu nag ñu bëri jox ko mais ba tamit pare mu organiser am public bu chaud. non problème bu di loolu de mais nañ waxante dëgg mais tamit Maroc jamono ji mi coupe du monde U20 coupe d'Afrique U17 coupe de arabe xaw ma nu mu waaw tudd sax coupe d'Arabe coupe d'Arabe bi waaw ak
kii coupe Lépp féminin lañ bi jël, tamit. lépp lañ jël. lépp lañ ñoo ko jël. jël lépp lañ parce que jël. comme waaw. Sénégal bi fi nekk coupe du monde Voilà. U20 bi ñoo ko jël xaw ma waaw. U20 la xaw ma waaw U21 U20 loolu moom c'est extraordinaire. ñu ngi waaw ko parce jëlee que ñoom seen équipe bi si suuf baax na trop. Mhm. ñoo parce que équipe A bi waaw mais équipe A bi nag. foofa tax ñu investir li ñu moo- investir lépp yeah. mais jusqu'à mais présent ñoragul quoi ni mu war a ñoree. te xam nga lan mooy sama problème man seen coach bi rek Ragui c'est quelqu'un koo xamante ne si dafa têtu de trop. ba fa maanaam ok c'est bon nga dégager confiance et tout ces heures dañ koy ressentir amul benn problème mais moom man j'aime pas ni muy doxalee quoi moom xam nga lan la gëm yëfi descend yi quoi groupe fu mu toll nii classe su SAES gii am na ay boy yoo xamante ne si waroon nañoo ñëw remplacer ko mais SAES bari woon na fi ay boy yoo xamante ne si Maroc saa ñoo ngi def flamme mais du leen woo parce que groupe lay promouvoir groupe lay doxee. Aliou Cissé la ab Aliou Cissé la moo tax man soo ruma si équipe bam bii te équipe bam bii gëm naa ne moom pression dina ko ressentir man. booy xool booy yu bari xoolal équipe bu Maroc bi ñu ci bari duñ jouer seen équipe. ñu ci bari duñ jouer seen équipe ñoo ngi ci équipe yu baax ñoo ngi ci ay championnat yu baax ñu ci bari duñ jouer titulaire Brahim Diaz mooy seen numéro 10. Est-ce que dana gis terrain bi. ana Ben Seguir Leverkusen la dem il fait rien de tout. ak Unai ak coupe du monde bi mu defoon saa yi. bi mu jógee Marseille. keroog la dugal bii bu grave contre Real. dangay nekk équipe bu am fit rek. waaw xam ne maa leen mën suñu jiital leen ñaari bi. suñu dawalee 5 minutes bal nga jël bal bi dawal 5 minutes bul ñëw dugg sa camp quoi ragal ko soo génnee jàkkaaroo moom mën nga am dara man loolu laa xalaat quoi. mais vous êtes d'accord ak comparaison bi nga xam ne noonu la ñuy def entre Maroc et Sénégal booy xool bon ranking bi Maroc moo ciy jël P booy ñëw ci équipe africaine Sénégal jël deuxième donc dañuy faral di gis ñu leen comparer ñoom ñaar à chaque fois. bu dee valeur ñaari équipe yi moom Maroc. gisoon naa liste bi keroog Maroc moo jël P waaw mais li mu ko rawee bariwul aussi. donc est-ce que d'accord ngeen ci côté yooyu yëpp noonu ba xam mën nañoo comparer ñaari nations yi Sénégal et Maroc. si parce que actuellement ñoom ñooy deux favoris quoi Afrique. et que soo xoolee suñu xoolee ba xool ñoom ñooy équipe yi gën a baax Afrique kon c'est tout à fait normal gars yi comparer leen quoi waaw man moom je trouve que c'est normal. parce que ñoom ñaar moom su yàlla defee jàmm mën nañ daje final. mais c'est tout à fait normal ndax gis nañ ko fi ba tey même ci championnat yi sax su amee ñaari équipe yoo xamante ñoo gën a taxaw ñee dañ leen di comparer quoi. loolu c'est vrai comme comme instant waxee tamit Sénégal Maroc ñoo fi gën a baax. te àdduna bi yëpp final boobu la ñuy xaar moom la ñuy bëgg tamit. final soog la de waaw. non mais man nag bu dee man moom Algérie Maroc bëgg naa ñu jouer seen biir. loolu moom man boobu laa bëgg de. non mas boobu moom mas bakkan la quoi waaw. mas bakkan la. ku nekk daa xiif sa morom kay. non boobu noonu beneen affaire la. mais balaa ñuy jàll ci beneen kii point bi yéen noo leen gisee dugg si maanaam nation yi nu ñu dugg see ak seen outfit yi quoi genre gis nañ fi ñe Mali seen outfit bi Bénin. Côte d'Ivoire fo bu di Sénégal aussi mais aussi bëgg naa ngeen wax ma ci Algérie Égypte Cameroun bu dee gis nga leen noo leen gisee ñoo ñu dugg see quoi ñu yegg seen. waaw loolu mooy sarmu kii quoi African Cup bi. parce que culture bi day génn quoi nekkul tournoi kese si terrain mais si biir ak si biti. da ngay gis joueurs yi bu ñuy jógee seen dëkk yi ku nekk nga solu naaj ñu gis Côte d'Ivoire yëre rafet Mali noonu. Sénégal noonu Mozambique noonu. Tunisiens yi ñoom ñëpp daal gars yi ku nekk ku si génn rek nga ne kii moo dàkkale. loolu nag day def sarmu Afrique ba pare day wane multiculturel bi am si Afrique quoi. loolu rek benn affaire ba pare diversité bi. waaw diversité bi voilà. gars yi suñuy dugg ci stade bi nga gis fecc Nigériens yi dañ koy tàngalom tàng nga South Africa Angola dañuy jënkal tout xamee loolu nag day neexal tournoi loolu nag mooy neexal football quoi par rapport yeneen tournoi yi am ci àdduna bi yeneen continent ñoom football dem seen yoon mais fii day nekk ci biir ak ci biti te loolu tamit bataille psychologique la de waaw loolu nag moo neex looloo neexal kii ak soo duggee si réseaux sociaux yi fan si tooñante yi sax plateforme boo dugg loolu rek gars yi di tooñ Ivoirien yi naan xooleen rideau yi ñuy sol Sénégal yi neen Ivoirien ay rideau lañ sol quoi non mais man moom sa Côte d'Ivoire moom seen yi moom neex na ma trop Côte d'Ivoire ak Nigeria non Nigeria Côte d'Ivoire maanaam dañoo ñëw ne ñoom ñooy buur yi quoi genre yi di non loolu la waaw ñoom ñooy
borom coupe bi quoi ñoo nee ñoo jël si kii sañ nañ de mais Sañ man sañ. Sénégal moo dàqal ak Man. ak Nigeria. man beneen nag kii Comoros laa bëggoon wax Ah, Comoros, waaw. Comoros waaw waaw mais jàllale bu classe leen kala daal. bi classe Simple te yow classe. laal waaw simple ak compétitif nag man Sénégal affaire dafa quoi c'est Yeah. nice na trop. too. man Ak sama tànn ñoo Nigeria indi leneen quoi. Mhm. parce que loolu lañ soloon Soloon ci kii remise kii drapeau bi donc waaw. loolu wàññi sarme bi quoi en quelque sorte bu ñu indi woon leneen. ah yeah. Ah, def yeah. ñaari wala ñu bañ a ñaw. sol Gënoon a boobu nekk surprise, quoi. waaw defoon surprise. ñaari ñaw Sénégalais nañ ñii dañ leen yóbbu suñu football ñuy wala ñu seet waaw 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 xam nga Sénégal yaa complexe concentré wuñu ñu ngi seet rek loolu la Sénégal moom loolu la chaque jour gars yi def dañ ciy bàyyi xel quoi. mais li muy nakari ci affaire bi nag mooy maghrébin yi quoi man damaa xamul ak ñoom ak seen xaftaan yu rafet ñun rafet dee ni saa yi Si. ay habillement yu nice yi même Cameroun ah. waaw même édition bii jàll waaw indi woon mais seen Cameroun tradition. tamit Cameroun ak South Africa ji ñu fi dara ñoom mais man- peut-être Cameroun xam nga lan la. maghrébin yi pare saa bu su quoi. nekk noonu la maghrébin yi nag saa su nekk noonu la bu woon nañ mën a génne seen mais Cameroun tradition moom dañoo yi quoi. pareegul quoi. Yeah, non Non. ñoom koy parewuñ ñoom dafa Cameroun mel moom parewuñ. ni dafa mel ni sax ñoom dañoo génne ay kii ensemble yu bees seen maa yu bees la. waaw mooy Peut-être, bees waaw. waaw ñoom ak kii Congo mais Congo. Congo aussi Afrique toujours Afrique. Congo maa ngi gis ñoom waa kii Umbro ñoo leen defaral mooy quoi. waaw. Ah, ñu yeah. dem si compagnie boobu ñu defaral mooy chinois yi ñoo leen reproduire mooy. ki waa ji la wax ni. je te jure. non après nag démb C'est tey la dommage. xaw ma la ko waa Umbro génnee. mooy équipe nationale bi. équipe nationale bu war a dem Coupe c'est d'Afrique. dommage ça non Afrique, Cameroun Afrique. nekkul ci dara Cameroun Afrique moom nekkul ci non dara kon non Congo. la. ah Congo Non, Congo. loolu man Cameroun- Afrique Afrique man beneen affaire la quoi doo comprendre équipe loolu daal tubaab bi dañuy ree yaa ngi dem signé ak benn marque mu war a defaral édition bu bees xaaroo mu génn nga dem ci chinois yi reproduire kii bi jox la ko nga yóbbu ko. mais man am na yu ma gisoon ñu naan dañ koy jaay di Decathlon xaw ma. yu bees tàq lañ am waa Umbro gën nañ ko génneel démb keroog ci tournoi ñu dem. disponible na quoi ci bitigi Decathlon la chinois yi ñu. reproduire leen sinon reproduire ko jox leen. jox leen non. mais même Cameroun booy xool seen maa yooyu Eto'o mooy ñëw doon ko. Comme Mali. quoi waaw. ñoom comme ay Mali aussi. Eto'o ak Roger Milla seen légende bi gars yi di ree rek naan ñii moom nu mu demee noonu. ba pare niñ ko présenté moo gën a. ni ñu ko présenté moo gën a bizarre. Afrique Sénégal moom côté digital bi il bosse très bien quoi. réseaux sociaux yi benn équipe gisuma équipe Afrique bu ko ci mën jamono ji si ni ñuy defaree seen contenu. non non ñoom tànk yu ñu duggee neex na trop. d'ailleurs sax gars bi nga defaraloon vidéo léegi fédération bi moom la jël pour dire que fédération bi. bëggoon naa ci Sidi. ñëw waaw. Sidi Tall. Sidi Oh, pour yeah. dire que fédération bi bien que vrai ñu ngi jàng comme. Mais boobu depuis non côté digital bi moom. depuis septembre kay mi ngi woon ci non fédération mais bokk Non, dañ ko embauché pour CAN bi. léegi dañ ko embauché pour Ah, CAN oui, waaw. xam nga ñoom Yeah. dañu doon dem rek suñu am ay Yeah. accréditation photo et tout yeah. mais léegi comme ñoom Bii paa mi ngi ci biir team bi équipe quoi. lay nekk Waaw, quoi waaw. yeah. Yeah. donc mi ngi noonu. c'est ça quoi favori de tournoi seen favori. ah man ak outsider bi aussi ah. man moom trois laay joxe favori damay joxe Maroc Sénégal Afrique du Sud Maroc Sénégal Afrique du Sud. outsider je dirais Guinée équatoriale Guinée équatoriale. ah man de bon Afrique du Sud ci outsider yi laa koy boole parce que ndax effectif bi quoi genre il joue très bien c'est vrai que ni nga ko waxee sànq ñoom presque 7 joueurs ci benn équipe la ñuy jouer 7 joueurs ci donc ci benn club man outsider ñoom lay joxe favorite Sénégal bien sûr Maroc ak Nigeria. ah man de bu dee man moom sama favori Égypte laay teg Égypte mënu see ñàkk Côte d'Ivoire ak Sénégal bon outsider xaw ma de franchement outsider boobu bëri nañ quoi. Algérie mën na indi surprise de Algérie Tunisie Tunisie ñaari équipe Algérie bi pourtant gars yi def nañ ko ci favorite de. dama doon du sama troisième. favori moom tur bee fa nekk rek Man du sama favori quoi. mën na nekk favori quoi mais mën nañoo ràmba yegg si. am na ñoo xamante ne dañ koy teg ci kaw Sénégal sax. si Maroc waaw ñi Algérie c'est xam nga lu Sénégal. tax ah européens yu bëri xamuñu football Afrique duñ seeraan sax duñ seeraan. maa ngi seeraan Fonza mooy kii wax si Messi rek sam nekk canal bi Fonza xaw ma reporter boobu noonu je sais pas. non reporter kooku xaw ma ko sam dem bëgg Messi rek sam bëgg Argentine non ban kii français yi nag li ma leen suivre non bëriwul man tamit. Omar Da Fonseca Omar Defonse waaw ah kooku waaw xam démb maa ngi ko gis muy waa ñu ne ko ña ñooy favori
mu ne Maroc Algérie Égypte. ah naari lay waaw promouvoir quoi. après ñu ne ko outsider mu ne Nigeria ak kii nii boolewul sa Sénégal mu ne ah yow dañuy nañu leen may loolu. waaw xamuñu football Afrique xamuñu. quoi dañuy nañu wax leen pour may wax nii loolu. rek, mais looloo gën sax duñ seetaan sa football ndax ci français yi ñuy seetaan football ñoom ñëpp kay saay Sénégal coow li. Non, coow li monde waaw. entier. français yi xam nañ ñu ñun. Saay du français de monde monde entier. entier Sénégal te ñiy loolu suivre moom football jiguñu pour de waaw vrai. ñuy loolu football loolu jiguñu saay man loolu laa gën a ragal sax. mais il faut assumer que on non doit assumer on quoi. doit assumer. comme Argentine. gis naa Lamine Camara noonu la def. Si, si, dafa si, génn waaw. wax ko daan na ñun on est fa Ouais, on doit le c'est gagner ça. quoi. Yeah. amul négocier quoi. amul layam non loolu la quoi parce que parce que suñ prime lañ nekk de. waaw loolu tamit. problème bi loolu la quoi am na loo xam ne moom boo koy ragal comme rek. sànq li nga wax nii rek Mhm. début ba. jeex na suñ ko jëlul jëlaat ko moom. non buñ ko jëlu jëlaat ko Gis dina nga dina dañuy màgget sa génération bu ndaw bi gisaguñu. gisaguñu ñoragul quoi. waa ñu war a ñëwaat après boo yi quoi waaw, kay, donc ñu- ñaari compétition bu ñu demee dina xaw a métti de jeu révélation en général ah après En nga ñëw ci général. Sénégal kese Voilà. Ben mais Seguir. compétition bi yëpp jeu révélation bu dee compétition bi yëpp man Ben Seguir bu dee Sénégal Ibrahima Mbaye. Hmm. Mhm. non man moom bu dee kan bi yëpp man kii laa joxe Yan Diomandé Diomandé. Diomandé moo nekk Leipzig Ouais. Côte d'Ivoire lay joué moo nekk Côte d'Ivoire. waaw mooy booy bi am 19 ans non. booy boobu waaw 20 ans ouais. moo am 19 ans 19 ans. ci papier yi waaw ci papier mais am moom maguma ko. wala ñoom lancé yeah. mais profil bu intéressant yi ngi C'est noonu vrai. nee loolu laa dégg man Kooku- seetaan moom bu baax. non, mais gis naa kooku- sur sociaux yi ñëpp ne Diomandé attaquant bu baax. am naa yaakaar ci moom mais bu fekkee ñun suñu équipe ma xaw ma de mais Lamine Camara man Lamine Moom Camara waaw man moom en général Iliman Ndiaye la kii astafur waaw Iliman Ndiaye laa génne su ma indee Iliman Ndiaye comme ni nga ko waxee Diomandé ak Sangaré bu non kii Iliman Ndiaye kay nekk ku Ak Sangaré, révélation Sangaré. kay saa. Sangaré Côte d'Ivoire Côte d'Ivoire milieu bi waaw il est bon de. waaw il est bon. ñoom ñaar moom kay yàgg na ci nekk- effectif waaw nekkatuñu ay révélation waaw. kay saa. Kooku yàgg na fa man trop. dinañ def compétition. Lamine quoi, Camara nga waaw. xamante kii. waaw même Lamine ñii def pas révélation comme joueur bu ñu xamul woon. mais waaw su nekkee. non joueur bu mais ñu xamul woon. révélation loolu la ñuy waaw wax. mais kon je pars avec Iliman Ndiaye ak Diomandé. Ili Diomandé Iliman Ndiaye xam Afrique xamaguñ ko. non bi ñaa xam. non Coupe d'Afrique bee passé ma joué wul lu bëri. jeune di. non tuuti. ay Non, deuxième kii mi-temps la la wax woon ni- dugg yaa ngi ko passé Aliou waaw Cissé. Ili Aliou doon ko utiliser lu doon bëri woon de. Cissé. Non. Dave Jackson ay- après ay latéral la woon joué ak yooyu noonu. genre affaire yooyu noonu. mais Ili mais Iliman Ndiaye soo xoolee gars yi contre Congo bi dañ ko commencé bàyyi xel ak Everton mais Afrique quoi dafa ko fi dara. loolu tax ma xam ne dina nekk révélation ci CAN bi peut-être ak El Hadj Malick Diouf ak Sidiki bu kii. Sadiki Sadiki si bu fàtte woon naa ko. bu Congo. Congo Sadiki El Hadj Malick Habib Diarra ñoom ñëpp seen première compétition seen première CAN lay nekk Sadiki il joue bien. si milieu de terrain Congo baax na. donc boo leen amee benn message pour suñu auditeurs yi après voilà boo leen amee leneen loo ci yokk tamit waaw waxuñu si kii bi de. Ci- CAN 4 ans yi après ñu soog a tëj. waaw mën nañu ci loolu vite fait soog a tëj ah même mun nañ joxe suñu classement pour ñett match yi di ñëw de wala. waaw classement yi waaw boo leen bëggee de waaw léegi ñu demal vite fait si kii rek 4 ans yi. waaw 4 ans yi bon waaw kon ñun gis nañ ko ñun ñëpp dem kay waa ji nu mu tuddee sax ko fédéral président fi Mostepe ak Infantino. waaw ay Infantino kay ñoo confirmé nii bi ko dalee 2031 Coupe d'Afrique bi chaque 4 ans lay doon ñu créé tamit Nations League comme Nations League bii nii bi ñuy def fii en Europe bon man moom d'accord naa ci quoi ndax chaque 4 ans da ngay gis ni gars yi dañuy gën di namm football bi dañuy gën di namm compétition bi suñ ko defee chaque 4 ans te chaque 2 ans tamit peut-être li ma gis mooy avec le temps affaire yi day gën a diis ak gars yi quoi maanaam ak prix ak ni ñuy organisation bi ak lépp donc ba pare surtout le fait que day àndandoo bon du ànd sax ak yeneen compétition yi mais du tax mu muy kii
mais échange ak yeneen kii quoi yeneen compétition yi man moom ànd naa ci Nations League bi ànduma ci woon bu Europe mais fii moom ànd naa ci parce que yenn daa ma yenn kii yenn nation en Afrique yoo xamante ni wax dëgg fa yàlla amuñu niveau seen infrastructure yi yeggul fenn te loolu mu si xaw a jaaxal de. te yéen suñ defee benn championnat bii nii kon ligue nii équipe yu mag yi dañuy gën di daje xam nga te moo ëpp compétitivité quoi loolu laa gis. waaw man li nga wax loolu la de tu as tout dit de man kii bi rek laa d'accord Nation League bi parce que Nation League bi yow Afrique ñi si am terrain yu baax bëriwul soo xoolee ñu si bëri Maroc la ñuy recevoir léegi soo bëggee def Nation League gars yi nga bëgg ñuy jógee fii di dem dëkk yoo xam ne nii da ngay réew a tas par exemple comme match bi ñu fi bëggoon Soudan synthétique nga war a delluwaat sa équipe blessé et tout affaire so loolu balaa ñu siy jublu dañoo war a fexe ba équipe bu si nekk am infrastructure bu baax a baax a baax ñu mën di dem di ko jouer quoi mais le reste moom ça va beneen bi mooy pour man CAF moo waroon jël propre décision et que c'est pas que si conférence de presse ngay woote rek waxee ko fa quoi waroon nañu xool beneen méthode bi ñu ko annoncé bu gën a kii ak tamit bàyyi ba peut-être ba CAN bi jeex ñu organiser wax raison yi tax ñu def ko ak lan mooy kii tam avantage ak inconvénients yi. amee ambition bi quoi. waaw mais mënoo ñëw rek woote conférence de presse rek jékki-jékki rek wax comme li ma doon wax rek la CAF doit apprendre à être indépendant di jëlal propre décision mais pour loolu nag il faut que mu fexe ba nga xam ne FIFA xaalis bi muy dugal ci football africain bi mu koy dugal ci fu jaar yoon par exemple ñëw di ñu jàppale mais mu nekk affaire boo xam gagnant gagnant lay doon quoi mais fa ki lay jox chaque jour dépense kooku moo lay wax fooy xool loolu mooy suñ problème football Afrique bi te suñ ko bëggee moom il faut que ñu jël suñu propre décision man de man moom très franchement nouvelle la boo xam ne dañoo jékki saa rek gis ko mu def ma soog quoi xaw ma de parce que booy xool ñun Afrique des nañoo développé donc li waraloon soit 2 ans yi sax c'est parce que dañoo bëggoon fédération africaine di mën a encaisser xaalis gëm naa ne boo koy def chaque 4 ans xaalis bi doon dugg dee wàññeeku de et puis bon xam nga ndax gis ngeen ko wala déet mais léegi kii gagné CAN bi 10 millions lañ koy jox 10 millions. defe naa 10 millions dollars waaw. dollar 10 millions dollars. defe naa bu njëkk ba kii doon 4 millions xam nga 5 millions. quelque chose comme ça mais gis naa dañ ko doubler sànq laa ko gis je pense que. c'est bien. je pense que loolu baax na. mais mi ngi noonu quoi côté boobu laay gën a xool man quoi parce que dama gis ne africains yi moom des nañoo développé après boo indee Nations League bi aussi comme ni ngeen ko waxee di nga dem ci stade yoo xam ne moom la yàlla xam doy na. loolu defe naa ni dina xaw a nekk benn jafe-jafe. mais voilà on verra lan lay joxe man moom pour l'instant nii moom ànduma ci mais après voilà peut-être innovation la boo xam ne dañu arranger on sait pas. à l'instant tel nii moom man gondiwuma dara gëm naa ne sànq bu ñu amoon ci CAN bi nga xam ne dañoo chaque 2 ans te man dama bëggoon sama équipe sénégalaise bi raafale benn 3 compétition ba 4. gagné tolloonte gars yi di diirante gars yi mbagg nga xam ne bu ñu waxee ñëpp dañuy noppi mais léegi bu ñu waxee gars yi dañ naa ñu noppi leen benn CAN ngeen am benn étoile ngeen am te boo doo xam lay tontu. yàgg nañoo am ay génération doore mais génération yooyu duñ gagné. wala ñaari maayo yii rek 0-4. maayo bee lañ amee non maayo bii lañ demee final. demee final 2019 waaw. non non amuñu sax buñ jëlee kii. keer 86 wax ji di bëri wax ji di bëri final mais génnuñu sa poule. génn sa poule. c'est Sénégal dégg naa ko ci quelques anciens nee nañ voilà yàgg nañoo am ay génération doore yàgg nañoo am ay joueurs comme léegi nii mais après gañewuñu lu bari quoi. donc loolu sama problème man ci côté boobu quoi parce que bëggoon naa raafale quelques CAN mais bon comme que c'est confirmé moom nañ toog rek xool li muy joxe. mi ngi noonu léegi classement yi aussi bi nga doon wax sànq. ñëw ci vite fait non ñëwal. sama bos gaaw de. man moom contre Botswana moom na woon fa woon rek gisuma lu tax ñu war a changer quoi nañ ñoo confirmer gagné suñu match ba ñu indil suñuy bopp ay problème quoi équipe bi daan démarré ñoo ngi fi benn Habib Diarra moo fi manqué. Lamine Camara laa koy remplacer El Hadji Malick Diouf di mën a jouer. Jacobs laa fay teg après voilà le reste moom du ma change dara Ismaïla Sarr xaw ma ba xam mi ngi ci condition wala déet donc je préfère mu teg Iliman Ndiaye ak Sadio Mané teg Jackson comme pointe quoi man loolu sama formation contre Botswana waaw 4-3-3. waaw man loolu laa teg tamit de man góol bi Mendy comme d'habitude axe bi nga am Niakhaté Koulibaly après latéral yi nga am
Jacobs ak Crépin Diatta milieu terrain bi Gana Gueye comme sentinelle Pape Gueye ak Lamine Camara kaw bi nga am Ismaïla Sarr comme dafa ci blessure la jóge mën nañ ko bàyyi mu reposé wu nga am Iliman Ndiaye Jackson ak Sadio Mané après ñu xool loolu laa gis quoi. je crois kiiwul de diñu dal lu bëri de ñu ñëpp d'accord ci classement bi de ndax maa noo gis am ñu naan ak 4-2-3-1 mais man moom ñu ma gis mooy suñu milieu terrain bi mooy position bu gën a baax mooy suñu point fort. mooy suñu point fort te pourquoi pas ñu exploiter ko quoi nañ teg benn 3 milieu terrain gérer ko quoi c'est vrai man ànd naa sax man xaw ma ba xam ngeen koy fàttaliku yàgg naa di wax ne war a gérer benn 4-2-3-1 teg Iliman te sooy xool sax benn instant noonu la ñuy gérer. waaw si Pape Matar Sarr ci biir kii bi. waaw ci biir match bi sax. sooy xool waaw te Iliman Ndiaye dañ koy bàyyi mu libre fu ko neex day daw. même Pape Gueye sax day yéeg di fekk ñu. am na frappe de waaw loin ndax quoi benn Gana Gueye moo fa nekk. Gana Gueye bi di ñuy taw Pape Gueye day dóor. day dóor frappe de loin la am bu baax. donc loolu la woon de bon. waaw waa fond yi dangay ñëw wax ci 3-4-3. non bu ñu see contre Congo beneen match la quoi. ñoo leen vite fait ci Congo. waa Congo tamit man boobu moom. fu nga deuxième match bi. même su blessure amul dara loolu laay tegaat su nekkee def nañ résultat mais kanta boobu nag damay indi Sadio Mané Ismaïla Sarr waaw Sadio Mané Ismaïla Sarr Iliman Ndiaye laay teg sa kaw bi. Sadio comme neuf. Sadio neuf moo Ismaïla Sarr di pivoter quoi di changer. en fait man c'est man moom bu dee man sama wàllu bopp match boobu match la boo xam ne mënuma laa wax nii lay demee quoi xaw ma nan lay Congo yi ñëwee ñu doon xam naa moom dañuy ñëw imposer ko suñu football pour gagner après nag bu fekkee ñoom dañuy ñëw taxaw match la boo xam ne gëm naa ne waru ñoo changer dara parce que man iso man su ma sañoon dafay jouer troisième match ñu xool ba xam mi ngi fi wala déet su ma sañoon man troisième match laa fay joué nag 90 minutes contre City mais 90 minutes yooyu mu joué temps bi depuis boobu xaw nañ ci laay ñëw 90 minutes yooyu mu joué seetaan naa ko Iso dafa am ñaari occasion xam ma am na si benn occasion bu clair et net Iso raté ko xam nga lu waral loolu lu mu toog benn instant joué wul. waaw Iso dafa ne joueur boo xamante ne si bu si nekkee nekk na ci maanaam joueur sax moo mel noonu joueur boo xasee ba nekk ci confiance loo am da nga koy dugal mais ba mu amee benn stop bu ndaw boobu noonu ci la ñëwaatee occasion boobu bu fekkoon Iso la avant mi blessé da koy dugal mais Iso boobu nag loolu laa bañ mu nii dal à Coupe d'Afrique parce que Iso dama koo xam. ma am na soo ko joxee minutage ci première journée yi. non day dugg jouer mais bëgguma mu démarrer. bëgguma mu démarrer parce que kooku noonu mooy joueur bi nga xamante ne si man bu néew ci confiance du ma ko commencé loo de Iso day am occasion raté ko ba noo am Iso di am Jackson su même terrain ñaar raté kat kenn rek la ñu mën a téye lu ñu am jël donc Sadio fa mu jouer foofu parce que Sadio pas complice dire day dugal. mais bu fekkee Congo dafay ñëw tegal ñu alxatir indi intensité bu dof foofu ni may teg Sadio Mané à côté indi Iso donc ça dépend ci match bi ni muy demee comme bii passé voilà man loolu tax man li ma gis changement bu may def foofu mooy Pathé Ciss au place de Gana Gueye quoi. Pathé au place de Gana. waaw bu dee match boobu. non man je préfère génne match intensité bon c'est vrai que. mais Gana moom tàmm na yooyu mais Pathé Ciss moom. daa ñàkk man sortie de balle Pathé Ciss moo ma neex. daa ñàkk chance rek waaye équipe bu mu munti doon dafay départ quoi genre te il peut le gérer pour man loolu laa gis Pathé Ciss war na mun a départ match boobu beneen différence beneen changement mu waroon def match Botswana bii nii lu ma fàttee wax mooy au lieu que Jackson kii départ kenn entre Habib Diarra wala Chérif Ndiaye. Habib Diallo waaw wala Chérif Ndiaye lu tax mu wax loolu mooy kon ni nga ko doon waxee sànq équipe bi si jouer ak équipe buy jouer bloc bas moom day am difficulté te bon Chérif Ndiaye ak Habib Diallo. ñu teg benn pivot quoi. waaw benn pivot moom moo gën quoi te Jackson sax ñun ñëpp loolu lañ koy rapproché suy jouer. non man nag rapproché wu ma ko loolu nag. non si jouer équipe boo xamante ni. non mën na ko de non mais loolu nga doon wax yàggul dara pour man loolu la gën a mën voilà. loolu la gën a mën. mooy gën a link ak Iliman bi. Chelsea gis nañ ko fa ba tey gis nañ ko ba tey waaye soo amee espace. non ñaar yëpp la man Jackson problème mooy moom saa yu seeree si biir day génn.
waaw day génn waaw mais loolu soxla wuñ ko foofu. ok su génnee équipe boo su xamante ne génnee day teg Iso day dugg. waaw day kay teg kii. c'est xool Angleterre noonu la demee. su génnee rek. mais Angleterre est-ce que day taxaw est-ce que day taxaw non toog. Angleterre taxawul mais waaw, action bi mais laa voilà, lay wax. mais action bi Jackson daa mais def. là moom su génnee ba koy topp. waaw. mais foofu Angleterre daa génnoon moo tax. Contre Mauritanie. looloo tax saa yi kii. Contre day am Mauritanie nag. espace. contre Mauritanie. lan mu contre Mauritanie. gis nga Mauritanie. Mauritanie waaw. 86e minute lañ dugal. bii bi moo def pas. waaw bii bi 86e minute fa. bii Iliman Ndiaye bi. Ah, ok. bal bi mu ko tegal. mais boobu c'était. boobu Habib Diallo ak Serif Ndiaye dañ ko def de. boobu match bi jeexoon boobu na di. Habib ak Serif biñ ko def. mais loolu lu tax du ko Jackson. def première minute yi boobu match bi non jeexoon du na di. question première minute match bi Lii jeexoon na gis nga gis nga Jackson man lenn rek laa koy rapproché mi finition mais à part finition yow li ngay wax noonu foofu la gën a mënee sax foofu la déedéet man gisuma Jackson loolu. day génn équipe first touch mi de man gisuma loolu de man kii. yow boo amee man iso équipe boo xamante ne day génn di football di. ah non di o ba ligne o équipe buy jouer ligne o foofu la gën a munee foofu moom saa yi dañ koy gis. nice yaa ngi wax mel ni Jackson Mbappé la Jackson du Mbappé de ah moom de. Jackson daa mën liñ ko play de moom mun na dafa mën a doo bi soxla Jackson soxla doo bi day bàyyi. bal suy ñëw ak fu mu koy bàyyi yow mais voilà c'est que day libérer Loolu espace la- mais loolu équipe baax. boo xamante ni day jouer bloc ku ko topp. waaw mais ma bëgg ñëw loolu la quoi mais ma ñëw si jouer équipe boo xamante ni day jouer bloc bas soxla wuñ kenn kuy jouer doo camp. maa ngi li nga bëgg mooy pivot boo xamante taxaw ne ca ñëw kaw, bal bi ñuy centré bu mbëkk dugal. waaw non mais su fekkee ne noonu la loolu lañ kiyee nañ def loolu sa mun ñu def ci saa yu su nekk wala bon kon ni ñu ko waxee sànq benn Iliman Ndiaye mu def benn action ñëw kii ko gérer Jackson ko waaw mën na koo paas ne ko demal dugal waaw képp kay mii noonu. mën na koo paas ne ko demal dugal man na de. waaw man na waaw mais contre suñu troisième match kan la beneen non gérer rek troisième match moom. boo moom waaw. gérer mënoo ko rek classé boobu da ngay soo nekkee am nga 2 victoires. loolu la quoi. nga boo teg moom booy- mënoo ko foofu laa bëggoon di ñëw. astafurlah maa booyee nga teg beneen ñu. non boobu nag beneen compo laa indi waaw Waaw. comme- moom laa la doon onze sànni yëpp kay nga war a trois changer match non non soo dóoree non, ñaar non, premier ñaari góob ma ko match de góob ma ko de pour man foofu dañoo war a profité jéem a tester ay mbir yu bees quoi ci biir match bi waaw waaw. même compo bi ci la bokk 3-4-3 bi ma gis contre Kenya pour man c'est très intéressant war nañ ko mën a dugg ci suñu équipe bi si si. parce que on a les joueurs qu'il faut quoi mën nga dugal. ñaari latéral ay piston lañ si. Krépin Diatta ak El Hadj Malick Diouf Malick, yeah. ay piston lañu duñu ay latéral soo amee 2 victoires moom man jàpp naa ne loolu nga war a indi. il faut Ay Mamadou Sarr am Mhm. temps de Pathé jeu ak Ciss Pathé. imagine toi nga aligné Léonard. 3 défenseurs Koulibaly wala Niakhaté ci digg bi nga Ak- teg ak Mamadou Mamadou Sarr à Sarr. côté Mhm. loolu c'est très intéressant nga teg Krépin wala. Krépin ak Krépin waaw gëm naa ne mooy jouer de parce que ah même Antoine Pathé Mendy- même Pathé Ciss ci digg bi sax Waaw, mën non, nga non, reposer même Pathé, Koulibaly xam ah nga soo tegee Krépin fee teg fële El Hadj Malick Diouf. Pathé ak benn militaire. benn milieu terrain waaw waaw ba ñaari pivot ñu pivoté léegi si kaw na nga jànni fa Sadio Mané. waaw teg kenn entre Serif ak Habib Diallo teg benn Ibrahima Mbaye wala Sabali ak Sabali. la parce que xam nga li problème bi foofu ñun suñu joueur dañoo gaaw de suñu ailier yi torop. Mhm. man non compo boobu moom buñ ko appliqué laa la wax ba liggéey ci Ah, gëm na ne kon- te équipe gëm naa bi- ni Pape Thiaw mi ngi koy liggéey de ndax non gëm naa ni avant mu koy testé contre Kenya liggéey na ko liggéeyaat te Non, ba waaw. léegi mi ngi koy liggéey mënul soo ñàkk amee équipe buy jouer bloc bas moment man gëm naa ne loolu nga war a moom jouer. war a te jouer. loolu Bàyyi mooy Iliman- loolu mën nañ ko waaw. def ci biir match bi waaw sax bàyyi loolu. Iliman Ndiaye mu nekk électron Électron libre di libre, jëli waaw. bali di yóbbu xam nga Sadio Mané am na jamono ji muy nekk dëgg si forme Mhm. bis bu jëlee décision ne day jouer ba dugg si dëgg bi bay organiser rek Sénégal day dugal non Sadio c'est quelqu'un koo xamante ne ko saa yu jëlee ba décision dugg si digg terrain bi Sa- di Sadio organiser benn affaire di bal di déplacer yooyu te gis naa Sadio bu focus nag man Waaw, ma def gars yi gis naa xaaruñu ko ko de. mais man gars yi xaaruñu ko mais man gëm naa ne moo nar a jël meilleur joueur tournoi mais bi te non. gars yi xaaruñu ko man li tax xaaruma ko mooy bëgguma am déception waaw man loolu daal man loolu je daal suis xaaral ko. parfaitement d'accord ak yow Parce buñ que- ko- xam nga wax nañ ko suñu live ma ne buñ ko xaar ci dara Sadio lu mu def Sadio baax na so Sadio def na lépp parce que def na lépp bëgg- mais bëgg Iliman ko Ndiaye mere nag- fii quoi. Iliman amuñu ko Ndiaye nag sax ñu ngi koy kii duñ ko dara Iliman sax Ndiaye duñ ko lañuy dara xaar. kay mais bon c'était ça de en général waaw après mais bon man damay wax benn kii rek sama benn gaañ di sama gaañ benn boy entrepreneur waa il faut ma sànnil ko yenn pip yéen Non, ma doon Sénégal la nekk. yéen nga ma doon kaas il de faut ma ja keroog boy yéen a doon kaas de big bii moom da mooy jaar bàyyi ginaar ah big moo di si ànd de bàyyi ginaar bàyyi ginaar mi ngi nekk fekk si géej waay yor ginaar benn- lay jaay waaw ginaar ba pare dafa yoraale supermarket suñ benn boy la comme suñ morom mais bu jàmbaar am na ay diplôme ak yëpp mais dafa dugg si entrepreneuriat
so day jaay ay ginaar yéen ñi soxla ginaar yëpp nawel yeeg yooyu dem leen ngeen jënd si moom si Am na ginaar yu solo. baax lay jaay yu punkal ku ko bëgg a woo da ngay woo order dinañ la def delivery dañuy def livraison yëpp Livraison. 77 303 0023 bàyyi ginaar soo leen bëggee tamit soble pombiteer yi ñëpp bitigam am na ko waaw aca gars yi ñëpp ngeen jàpp si dem di jënd si bàyyi ginaar képp kuy def événement tamit. képp tamit. événement yi tout am na solo am na solo. noonu traiteur ak yooyu ah. lépp kay lay def lépp lay gérer. waaw booy jàng na ba am ay diplôme am na master yëpp mais dafa concentré wu léegi si entrepreneuriat di yar ginaar jaay Macha nen Allah. jaay ginaar jaay lépp loolu la ko si yàlla ñu dimbali. mel noonu soo leen gisee foog nga lañuy pousse quoi ñu leen booster ah. yeah parce que on a besoin de ces genres de personnes man moom loolu laay tëjee wasalaam mais beneen moom fu may tëjee mooy Waaw. sponsor yi ñëw leen CAN bi coupe du monde bi ñoo ñëpp ñu ngi fa d'ailleurs équipe bi am na ñenn ñoo xam sax dem nañ jiitu waaw léegi nag ñëw leen jàpp si ñun duñ leen woole duñ leen neexal parce que xam nañ liñ yor mais nag ku ñëw ñu liggéey te di nga si gis sa bopp surtout yéen ñi nekk Angleterre communauté bi yëpp c'est ça. wasalaam man foofu laay tëjee waaw non gars yi am na solo épisode bi neexoon na jaar na yoon te waaw di ñaan yàlla suñu joueurs yi waaw bañ ñëw décevoir rek te di leen ñaanal jàmm ak salaam yéen ñëpp waaw di jégaluwaat encore une fois ci kàddu yi te waaw di leen jox rendez-vous match Congo yi bu leen ko tardé. mais doo leen ñëw ci li ngeen naraw la ngeen waajal quoi la ngeen di indil suñu téléspectateurs yi. planification ñëw leen ci. directeur ah non ñëw loolu daal solo de parce que gars yi war nañoo gis CAN bi ak Sportcast 221 donc. yan kii ngeen nar a indi kan bi kay gars yi kon ni ma ko waxee keroog rek kay saa yi dañ ko xaaree YouTube ñëw leen YouTube wax naa leen ko YouTube bi foofu la fu baax yi foofu la nekk moom quoi gars yi ne leen tegal ay vlog ambiance ci CAN bi avant pendant et après le match dinañ dugg ci entraînement yi xam ngeen yenn saa yi nii suñu team am na kenn koo xamante ne déjà mu ngi foofu donc di ko dalee suba di ngeen commencé gis vidéo yi voilà ñoo leen xaar ñu foofu moom bu leen ko kenn nettali. am na solo donc ñoo leen di jaajëfal suñu mbokk téléspectateurs yi di leen jox dig daje beneen yoon incha allah jërëjëf. Ay woma woma. Ay woma woma.